jërë ngeen jëf loi bi ñuy ŋawte ak di ko mbambu ci réew mi si du quotidien nee nañu ñi koy ŋàññi ak di ko jooy fenn rek lañ ko mën a jooyee jamono ji fenn rek leen dese mu di conseil constitutionnel ñoom rek ca des ngir mën a feral seeni ronxañ ñoom rek it ñoo ca des ngir mën a arbitrer tàqale ñi ànd ci loi bi ak ñi ci àndul l'observateur nañu ci ñu àndul ci loi bi mu di député yi fara ci opposition bi am na kenn ci ñoom ku leen xamal ne la ñu waxoon juguñu ca danañu dem ba ci juróom-ñaari juge ca conseil constitutionnel kalaami ji fa yëf yi bind nañu texte bi ba mu ne cook dem déposé ko rek moo ci des l'observateur nañu gën ko yàgg war nañu ko def suba ci àllarba ji ndax li leen yoon may moo di bu ñu bëggee yóbbu mbiri ca conseil constitutionnel ci juróom-benni fan yi topp ci bés bi ñu woote loi bi ca la ñu koy def te comme loi bi keroog àjjuma ci la ñu ko woote kon gën ko yàgg war nañoo déposé seenu bu recours suba ci àllarba ji l'observateur nañu bu dee sax am na lu leen ci nar a yeexale kas ñëw moo di honorable député Aïda Mbodj mi nga xam ne yaayam dafa génn àdduna ba tey ji ci ngoon ci lañ ko war a jébal boroomam ca Bambey Khalifa Ababacar Sall mi ñàkk yaayam te Macky Sall demoon fa keroog doon ko jaale ji njaal ma Le Quotidien di waxtaane ba tey yëral xët mu njëkk journal bi jàpp na ne fait social mu di lu ñu aadawoo rafetal ak wutu yiw moo taxoon Macky Sall demoon kër Khalifa Ababacar Sall doon ko jaale ji waaye jëf la jot ci mëne su ci génnee mbiri politique journal Le Quotidien tënkal ñu ko ci ñaari kàddu mu di fait social effet politique boobee sax xëy na ne jasar ci yéenekaay Tribune bi ne na njiit réew mi Macky Sall ma nga jëm ca kees tey yi ci ngoon waaye poñ se mburoog soow ma nga fay bëgg a forox maanaam gars yi APR yi ak gars yi parti réew mi ci defante bu rëy ci la ñu nekk wàll wu ci nekk ku ci nekk yaa ngay findu ak di fexel sa morom journal bi wax ñu ne président Macky Sall ca benn dëkk ñaari gaar bu ñu moytuwul wisit la bu nar a bari ay jalti-jalti l'info nañu ci mobilisation ba la guerre des alliés mënut a ñàkk ca Thiès ci dem gi fi Macky Sall di dem te nag dem dikk bu dee am wàllu mobilisation moo ko nar a sooke te it luñ ci mën a jàpp moo di mbiri yamu rekk ci biir responsable yu coalition Benno Bokk Yaakaar yi ne responsable yi APR ya ca Thiès it naru ñoo seral ñi fare ak Idrissa Seck bëgg nañoo wan Macky Sall ne Kees ñooy borom ñooñu Macky Sall it bëgg wan Macky Sall ne la woon ca Kees woon ni na Ndiaga Diaw di responsable parti démocratique Sénégal ca Kees li ñu wax ci xët mu njëkk l'info ne Macky Sall na xam ne ñoo ngi koy xaar defar nañu junniy pancarte ak juróomi téeméer yoo xam ne bu ca nekk li ñu ci bind moo di troisième mandat du fi am li amoon daw ca Kër Massar mu di inondation ba nit ñi doon jëli gaal ngir mënoon a doxi seeni soxla loolee du am ren ministre bi ñu dénk wàllu collectivité territoriale di Omar Gueye moo ko wax ji mi ngi ci journal L'As yéenekaay bi nañu démb la ko wax bi commission parlementaire bi ñu taxawaloon ci assemblée nationale ngir mu saytu ak a càmbar li état bi liggéey ci xeexum inondation doon joxe rapport bi mu dëxëñ ay résultats am Soleil national nañu mission parlementaire bi nee na gonga ndax 2891 logements yi ñu nësaroon réceptionné nañu lu toll ci 2348 tabax nañu it lu mat ñeent fukki station pompage ak lu teg ci it ñaar fukki bassin de rétention ak lu teg wax nañu it ne liggéey yooyee ñu doon def bu ñu doon téeméer la Promoville ak Ageroute jàppoon nañu ci fanweer ak juróom-ñett maanaam 38%. journal Source A xëy ñu becc la nekk ci rapport bi député yi def jëm ci doxalinu plan décennal lutte contre inondation la ñu ca def ak la ñu ca deful ak it fi nga xam ne bëgg nañu état bu Sénégal taxaw ci xeex bi muy xeex wàllu inondation. département bu Mbour baaxee ne leen ay consultation médicale gratuite ci diirub juróom-benni fan lu mat ñaari téeméeri médecin yoo xam ne amicale faculté médecine ba ci université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru ñoo leen mobilisé ñoo def liggéey ca Malicounda moo ko tabax l'info nañu ministre de la santé di Abdoulaye Diouf Sarr moo inauguré ñetti poste de santé yépp ba félicité ko fa ci campagne médicale bi ñu doon def àndoon ko ak association des maires du Sénégal waaye félicité ko ci centre de santé yu yees ñu fa tabax ñu taxawaat ci xët mu njëkk l'Observateur xooli fa mbir mu yéeme mu xëyee marché Thiaroye marché Sawanel marché Waranka ak marché Zeng commerçant ya fa nekk natt bañ doon def tudde ko tontine tabaski l'Observateur nee nañu waa ji yore woon natt ba moo ne doññet natt ba ne meng ak moom